wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi nuyoo bu baax tey ziyaare ci turu commission sociale gépp comme ni mu ko baaxoo defee rek ndax commission sociale jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi fan yi nag ñu nekkoon ci visite de terrain yi nga xam ne baaxoo nañ koo amal weer wu jot mu nekk pàcc boo xam ne dañ koo jagleel wooy tawat yi muy maladie ndax commission sociale lépp lu nit war a am wala lépp lu nit di xëntewoo wala nga ko soxla rek boo ko indee ci commission bi liñ ci mën lépp ñu jàppalante ko ak mbokki taalibe yi te ñu seet si woon nag benn soxna soo xam ne benn mbokki taalibe nga xam ne yaram yi dafa sutante woon lu mat juróomi at commission bi ngi koy topp ndaxte commission sociale ni muy doxee soo indee sa tawat ak nu mu mën a toll nekkul dañuy jël xaalis bi rek jox la bu la joxee nga dem faju ji déedéet ndax Touba ca kanam laaj murid lu ñu am def ko fu ñu xam boo indee tawat yi sëñ Mbaye Cissé day ñëw ba ci sa kër fa nga dëkkee xool ci ba xam tawat yi ni nga koy waxee noonu la demee bu fekkee noonu la demee ba noppi nag ñu indiwaat dossier bi ànd ak yow ci hôpital di la faj ba koroog ngay wér waaye nekkul dañuy jël koppar yi di la ko jox xobbet ngay dem système boobu la commission sociale di demee kon dañuy daal di déglu soxna si rek mu def ay quelques témoignages ñeel tawat bi ni mu ko dikkalee ak nu mu ñëwee ci Touba ca kanam ak ba mu ñëwee ci Touba ca kanam ak léegi ni ko commission bi taxawee mi commission sociale ak ba xam mi nga am tan ak déet. man de maa ngi sant yàlla di sant Serigne Touba di sant waa Touba ca kanam bu wér a wér a wér ma xam naa ni ginnaaw yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba jàppale nan ma taxaw nan ma ndax man dama doon liggéey di xëy di daani sama doole yor sama njaboot yàlla dogal nekkatuma ak seen papa ma yor sama njaboot si biir loolu tawat gi dal ma bi ma dalee tamit maa ngi sant samay mbokk mu nekkoon ak sama yaay wàññeeku samay mbokk it tawat gi yàgg jéem nañ ci ndax mi ngi toll si juróomi at ginnaaw liñ si doon jéem yëpp nag maa leen sant di leen gërëm si biir loolu nag ci laa nekk man Touba ci kanam depuis ñu commencé liggéey bi saa yu ma daan jaay dama daan dagg tikke xaar ma sax weeru dee fu ma geesoo fekk mën naa ko rek dama daan dagg waaw di sant Cheikh Murtada Seck bu baax di sant sëñ Mbaye Cissé mi di sant mboolem ku fay liggéeyee mën naa ni daal taxaw nan ma taxaw boo xam ne su fekkoon sama ndey di dund wala sama baay tam mënuñu ko paase parce que feebar bi métti na métti boo xam ne mun ma ko wax nga xamal nag mbirum Serigne Touba moom li naan sëñ Touba ku ko lebal ker mu fay lu guddi ndax li ma boole si ñoom moo di li ma doon tawat terewul dama daan am problème ordonnance wala problème externe rek ay analyse terewul dama daan dagg si rosi yi léegi benn bis ma dem di dagg rosi ci mbokku taalibe bi nekk si wetu jumaa ji Alaaji Njaay mënuma sax taxaw di laay daggee après mu daal di jékki-jékki fekk yàgg naa di fa dagg nag mu daal ne ma waaye yow ndax yaa ngi dem Touba ci kanam te wallaahi barki sëñ Fallou keroog jour boobu maa ngi yor ay papier ay externe rek ay analyse yu mu mënul dara mu ne ko Touba ci kanam mu ne ma doo fa dem ñu lay jàppale mu mel ni sama fit bi dafa rëcc ndax boobu am naa problème ordonnance yi ma dajale yëpp bëri na lii ma ne ko mu daan may wax siège bi fi mu nekk ma dem fa ma demee ma yam ci Cheikh Murtada Seck muy nit ku baax koo xam ne man mënuma wax sax jëmm jooju ni mu mel daal ak yërmaane jëm am ci man ma dem ma dalal ma ci leen ma enregistré daal di may booleeg sëñ Mbaye mi Cissé mu ñëw fekk ma ci benn kër waaw fa ma fekk moom xam na na meloon yéeme lool jamono jooju ku ma gisoon rek xamatoo ma ñëpp na ne woon kii dootul dund ba mu ñëwee mu jàppale ma si lan ma jàppale
toppatoo ma di ma fayal ma samay examen samay analyse sama ordonnance depuis boobu léegi nag lu mat ñaari at ndax sama mbokk tawat gi lu ne ñàkk nañ ko ci tamit man boobu léegi man ne juróomi at mais diggante ñaari at yi Touba ci kanam defal na ma loo xam ne Serigne Touba rek laa koy seereel di leen ñaanal ñoom ak ñi mel ni ñoom di jàppale doomu aadama yi yal na leen yàlla ak Serigne Touba fay li ñu bëgg ñoo ko xam yal na leen yàlla fay di leen ñaan nag taalibe bi fu mu nekk war day gëm boppam parce que man sonnoon naa fi ba bi ma demee Dakar waa Roi Baudouin ak Fann ak yëpp dañ ne ma woon tàngoor bi mënul ko dund après si lañ ma doon wutalee luyaas sax ne ma comme da ngay luyee nga dëkk Dakar ma ànd ak sama benn mag ci télé laay wax dina ko dégg ñu wër location Dakar amuñu si laa jékki-jékki ma taxaw ne sama mag bi tey ci loxo ma ne ko xam nga lan la mu ne ko damay dellu Touba su fekkee ne sama bakkan bi dafa war a des Touba laay faatoo waaye man mënuma bàyyi Touba noonu si bi ma ñëwee nag si laa ñëw rek ci suba ga loolu am ma gisanteeg Alaaji Njaay moom loolu am xam ne Serigne Touba moom amul morom te lu waaye di def si moom lu waaye di def defaloo ko sa bopp nga ko defal te jamono yi may dagg tikke su ma ne woon mënuma ko wala lii lu ma si defoon benn def nañ ci man junni ba waaw may ñaan nag ñi ko mën te yàlla na ma yàlla dimbali ba ma doxee fi di def ci doomu aadama yi di fajal nit ñi comme ni ma ko daan defee liggéey yàlla may ma wér ci barke Cheikh Mountakha Bassirou di ñaan tamit di encore di wax ni tamit képp kuy dund daal di ndaw na nga góorgóorlu ci sa waajur parce que sama waajur li ma mujjee ñaanal mooy baat boo xam ne du ma ko fàtte mukk damay tëdd fii sax di ko jooy dane ma carrément bi muy quitté ak man di damay dem Dakar ndax tëddandoo bi du jur jàmm waaye foo nar a sonnee yàlla na nga gis ku la wallu ndax lu nekk dañ nga ko ci man dama yaakaar ni baat boobu moo ma topp tey jii ndax waroon naa fee gën a sonn kuy dund na nga fonk sa waajur waaw maa ngi ñaan rek man jullit laa duma diis maa ngi ñaan ci yàlla ndax maa ngi ñaan daal lépp loo xam ne lu ma nit mën a jàppalee daal ma jàpp sama njaboot ndax bëgguma mooy yàlla nee naa fu ma nar a demee bay sonn bay mooy yàlla na yàlla yonent bi jël sama bakkan foofu sama njaboot gi daal bëgg naa di leen jox lu lew waaw seen jàng essai yi dafa taxaw moom dama leen daan fayal internat ndax te mënatuma ko. jërëjëf soxna si comme ni mu leen ko waxee rek mbokk yi ñoo ko déggandoo te di wax ne ndimbal moom képp kuy dund ci kaw suuf soxla nga ko maanaam ni ñuy soxlaa ndimbal yi moom muy wute rek waaye ndimbal moom ñëpp ko soxla te gis nga yéen a ko gisal seen bopp xam nga ne mën naa ne dafa teel a dem kër rek mais xale bu jigéen la yarut njaboot gu sew toll ci digg àddunaam kon yoon yi nii yoon wu jub xocc bu jëm ci yàlla kon képp ku bëgg a defal yàlla mu lenn la boo di wër bunt boo xam ne boo ko fa tegee mu dem ca yàlla bunta ngi nii dégg naa ci sëñ Moustapha Abdou Khadir mi wax naan lu matoon a def lu matoon a wax lépp sëñ bi def na ko waaye ñaar rek moo ci des ñu war faa féete sëñ bi muy xamal ku xamul ak dimbali ku mënut kon nag mbokk yi am murit a ngi nii bopp mënut te mbokkum taalibe la képp ku ci mën a jaamu yàlla rek nga jaamu ci yàlla te yàlla rek tax te xam ne Touba ca kanam moom lu mu ci mënoon def na ko ci lu mat juróomi at a ngi nii ñu nekk ak moom di dimbalante di jàppalante ba fii may wax ak yow commission sociale ñi mu enregistré ci ay dossiers yi nga xam ne war na leen war a taxawu te demagul ci ñoom lu ëpp juróom fukki millions ak ñaar lu ëpp 52 millions moo leen war a taxawu te ba léegi ñi ngi woy di def ay visite de terrain di dem kër yeneen way soxlawoo di leen enregistré sans te fàttewuñ ñi nga xam ne it dañ fay ñëw di sàkku si dund ak di sàkku ku leen defal ay wanagu suturlukaay ak ay miir ak yeneen soxla yoo xam ne jotewul dara ak ñi tawat te wax naa ko sànq ci samay biir wax soxla bu nekkee ñaar rek wér daa am kon boog
ay ca murit jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man abaat